إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak jaajëfal mboolem ñi ñuy bàyyi xel bu baax tey nag mbokk yi dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne secret noob la waaye secret boo xam ne secret nodd la képp koo xam ne def nga ko moom lu doy waar la xëy na nag dëgg baatinu secret bi duñ ci dugg dañ koy junj rek nga xam ne képp koo xam ne yittewoo nga ko dëgg rek na nga ñu contacter boo ñu contacter rek incha allah rabbi ñu xool nu ñuy waxee ak yow bu dee gis nañ ne yayoo nga am secret bi incha allah rabbi des na la ko yombal waaye nag boo ñu woowee ñu gis na yeyoo ko bu boobaa tamit duñ la ko jox kon loolu ay leeral yu gàtt la rek waaw xanaa bala ñuy gën a solo ci secret bi rek dañ la wax yow mi nga xam ne yaa ngi soog a ñëw te topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi te partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi njëriñ kese la di wax tamit yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer naññi. yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yu ngi ciy bokke boo ñu contacter rek incha allah des na la leeral sart yi di wax ñi nga xam ne dañuy yittewoo garabu kattan yi muy garabu musxam yi jamono bii ñuy wax ak yéen yow garab gi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah kon ñu dikk ak yéen ci secret bu am solo bi waa secret bi aaye bii ngay gis muy aaye bu am solo muy afa xayra diinullahi tabxuun wala aslama man fi samawati wal ard tawxan wa karxan wa ilayhi turjaun muy aaye boo xam ne aaye bu doy waar la ci wàllu not moo xam mën nga ko jëfandikoo ci comme nopp mën nga ko jëfandikoo ci comme leneen comme nit ki nga soxla ci moom dara loolu tamit mën nga ko fi jëfandikoo afa xayra diinullahi tabxuuna wala aslama man fi samawati wal ard tawxan wa karxan wa ilayhi turjaun nii nga ko gisee rek noonu nga koy bindee yi nga xam ne gis nga ko ñu ubbi ko yooyu tamit da nga koy ubbi benn bu si nekk turu ka nga bëgg a nopp wala ka nga bëgg a not moom nga ciy def boo ko defee nii ba pare ba lem téere bi fi nga xam ne fi nga koy def loolu mooy li ñuy nëbb ci secret bi ak boo noppee li ngay werd waaye secret bu doy waar la xëy na day secret baatin boo xam ne dafa xaw a doy waar moo tax mënuñu kaa joxe publiquement waaye nag képp koo xam ne yitte woo nga ko dëgg rek mën nga ñu contacter incha allah kon secret bi mooy bi leen indiloon tey di la wax yow miy seetaan bu fekkee ne abonné go nga abonné te sem vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi ay vidéo yi njëriñ kese la yow mi nga xam ne da nga bëgg de def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter incha allah des na la defal listixaar gu leer naññe wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot.